ajuma rek dafay mel ni ci gën a faru. bëggoon a laaj ban daal lan moo tax daal ñu gën a sawar ci. waaw loolu de daanaka mooy sunu sas boo xam ne imam moo ñu ko sas yàlla dafa dogal ne jàng nañ yar nañu ci jàng te ba jàng jotee ñu nekk ci daara ja di jàng bañ mokkale alquran ñu yóbbu ñu ci daara yi ñu jàngi xam-xam waaw ñu yóbbu ñu ci daara ñu jàngi xam-xam bañ jugee ci loola it lañu fa yàlla jox comme yàlla am na ñoo xam ne yàlla mënu leen moom waxee ci mbooloo yàlla boole nañu ci ñooñu waxi mbooloo du suñu mbir imaam waxoon nañu ñi nekk ci daa jumaa ji di def bayaan bi ñu nangu la ko na jox ñu ngànt loolu moom ñu ngi la koy ñaan ngir yàlla nga jox ñu ngànt loolu mënuñ ko jàng nañ nag wax dëgg yàlla duñ jàng tàgg suñu bopp duñ jox suñu bopp waaye daanaka lu bëri xam nañ ko ndax jàng nañ fii ci daara ji Baye Cheikhou imaam daan ñu toppal ñu jógee ci loolu am mu jóge am maajo du ñu toppal ay naxu ay loxo yooyu ñu jóge ko fi nag dem ndar bu ñu dem ndar it ci loxoy imaam lañ fa demee ci ndigalu imaam ak suñu papa mu boole ñu imaam mu boole ñoo ngaari njaay mam ne mu ba yàlla def mu jógee ko fa mu boole ñoo ñeneen bi ñu waxee lu laaj ñu xam mu xamal ne mujj na wut wax dëgg yàlla ndax danaa la ko nangol ndax baaba laa ko joxoon it baaba xam ne mu mënut a wax ci mbooloo loolu lañ jox ñu jël ko waaye xam bi moom maa ngi la koy ñaan bu ko delloo ndax loolu sa cër la ñu nangul ko lool mu ne ndax li tax ñu la ko yom mooy gis nañ ne fuñ mënee di jàng xat mu yoo leen gis yaay koo xam ne mën nga koo jàng ci dëkk bi te doo ko xool bon cër boobu man mu ni ñaan naa la gu ma ko mën a wax ba loolu dinaa ko nangu bon loolu moo tax toujours buñ koy jàng mu mel ni tey lañ koy gën a farlu di ko jàng mu di ko def ngir sas la woo xam ne bëgguñ bu amee ko muy booy ci ñun soo woo gisee jànguñ ko rek xëy na gàll ngant am na ñu jox mu wax moo suñu rakk di suñu doom Moodu Mbay ne ko jàng ko waaw léeg-léeg loolu mooy tax waaye buñ sañoon toujours ñu di ko jàng waaye ñun nag xam nga jumaa moom mënu toujours nga ne lii maa koy def moom def waaye lii tax da xam nga buñ koy jàng dañ koy jàng ngir sas yi dañu koo sasloo te kenn ko xam ne sasloo sas yi moom bu mu booy comme jox nañu yële ñu delloo ko ngir nangul ñu loolu ngànt loolu lii bu ñu ko jox xam nañ ci gën a farlu gën ci am hitte ba ki ñu ko jox xam ne lii moom nangul nañ ko jox nañ ko hitte boobu moo tax waaw wax dëgg saa ñu ko jàng dañuy kontaan waaw te buñ koy jàng dañuy xam ne lii daal moom sas la woo xam ne wax dëgg yàlla ñu waruñu wujjee pus bi mu réer waaw buñ koy jàng dañ ko jàng plaisir dañ ko jàng ak kontaan jàng ak xéenaale si mboolem haaju yëpp waaw dañ xéene mboolem haaju yi te buñ koy jàng dañuy fàttaliku suñu kilifa yi nga xam ne toujours lu rawatina muy si jumaa ji nag buñ ci toogee rek suñu xel lay dem ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo doon taxawee lii tey ñun ñoo gone ñi di ko taxawee moo tax buñ koy jàng rek dañ ci am ak xol bu sedd dañ ci am ak kontaan dañ ci am ak yéene lii moo waral jàng bi. bëggoon nga sànni benn message ci kii bi nga xam ne mooy Taïba TV pour gars yi mën a gën a yokk. waaw message bi de mooy dañ ko téye ndax ñoo ko moom bu ñu Taïba TV Taïba Mayel la Taïba ca kanam Taïba TV ca kanam képp koo xam ne bokkoo ci nekkoo ci woon abonné na nga jéem a abonné pour dooleel kii bi